jërë ngeen jëf bisimila ci seen HD 221 TV di leen ñaan rek ngeen wéy di abonné ñuy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor ñu doore ko rek ba tey ci ki nga xamante ni mooy njiital Pastef di président Ousmane Sonko doon waddalay kaddu ni ki tey ji ñu nemmeeku ne nag wax na tamit ci ki nga xamante ni mooy Frédéric Nappel ndax daal nee na sax moom yor na ay audio yoo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci ki nga xamante ni mooy Frédéric Nappel audio boobu nag daanaka rek tënk na ca lu bare bari ndax kii di Nappel ma ngi cay wax daal daan ne ki nga xamante ni mooy le doyen des juges ñu ngeen koo xam ci Maham Diallo moo ko jëlee foofu ca Guinée Bissau ngir wax rek ngir mu teew foofu ca diwaanu Sénégal ngir kaaraangeem waaye tamit ca audio ba ma nga cay dégg rek daan ne ma ngay affirmer daan ne daal li nga xamante ni moom mooy ay faux billets daanaka rek teg nañ ci sax loxo kenn koo xamante ni daal da doon def trafic ay faux billets lu ci toll sax ci 1 milliard di ko def trafic ci noonu kii di Nappel moo wax na tamit daan ne ki nga xamante ni mooy ancien GMK moom kat doon na préparer li nga xamante ni mooy coup d'état ci 3 avril bi ñu génn jëmale ko rek ci ki nga xamante ni mooy président Sall ba tax na sax moo taxoon amul woon ab benn waxa ak ki nga xamante ni mooy njiital réew Sénégal di président Macky Sall kii di Sonko nag nemmeeku nañ ni moom bu ñu basé woo ci moom ma ngay wax ni kii di Nappel day fréquenté bu baax a baax bureau ki nga xamante ni mooy le doyen des juges ñu gën ko xam ci Maham Diallo ba tax na ca audio ba rek ba tey kii di Nappel ma ngay affirmer rek daan ne daal ministre bi nga xamante ni moom mooy ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ñoom ñoo ko demandé sax daan ne ko porter plainte ki nga xamante ni mooy Babacar Touré ak kii di Ousmane Sonko ba tax na ma ngay wax ni sax kii di Babacar Touré daanaka dinañ ko fas yéene jugé ci mois de juin daal di koy condamné nag 6 mois de prison waaye tamit amaan ko lu toll ci 25 millions kii di Sonko nag moom dinañ ko atte rek ci li nga xamante ni rek dinañ ko fas yéene teg loxo li ki mois d'août daal di koy condamné lu toll ci 500 millions waaye tamit 1 an de prison ferme moo ko wax ca audio ba ci noonu nag mu mel ni daanaka mbir ma kii di Nappel ma ngi koy leeral bu baax a baax ca audio ba tax na Sonko ma ngay wax daan ni kat lii nga xamante ni moo xew ci réew mi dafa mel ni sax mafia la état bi wàllub mafia la ba tax na ña ngay violer sax ay droit wam rawatina nag li nga xamante ni moom lañ nekkee këram muy ay gendarme ak way takk der yu takkoo takku yu koy barricade maanaam di ko entouré ba kenn du génn kenn du dugg moom sax ma nga cay yërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkkandoo yi ndax nee na sax ñoom ñooy victime daanaka rek duñu génn rawatina gaz yi nga xamante ni ñu ngi koy sànni muy grenade lacrymogène yi daal di leen sonal bu baax a baax te moo ne day am na ca ñoo xamante ni seen santé demeewul noonu mbokki li moo nekkoon li gënoon a fes ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah.